waaw muy mel ni sénitaire xona fii ci diwaanu Dakar ñu ngi wéyal seen manifestation ba tey. Bari na ci nag ay gox yoo xam ne ñu ngi koy wéy di amal ba tey. Bokk na ci nag ci ki mel ni diwaan HLM bii may waxee ak yow. Ngeen di seen nii nag image. Bi ñu jugee foofu nag ñu ngi fii ci diwaanu poste Médine. Waaye sëñ Cheikh naa muy mel ni takk der yi wane waat nañ beneenu xar kanam ngir jàmmarloo ak ndaw ñi. Dëkk bi. Yeah.